muy Oustaz Modou Fall ñu gën koo xam fële ca Futurs Médias muy koo xamante ni bii bi mu ñëwee ci diine ji marqué na empreinte am di wax lu baax te di ci dox yéena askan wi ñëpp bëgg nañ ko Oustaz Modou Fall sa teewaay fii la. deewu Baye Alé dana bari ñu ko yëg. te loolu dëgg la. ndax am na néew ji doole yoo xam ni bu ñu amee teraanga yàlla ak Baye Alé la. am na ñoo xam ne weer wu dee la ñu daan dundee Baye Alé moo leen ko daan jox. waaye nag ñooñu la ñu leen di dénk mooy dese nañu yàlla. te ku dese yàlla ñàkkoo dara. Baye Alé li mu liggéey lépp ci diine jeeg tariixa bi. ñu ngi ñaan loolu yàlla na ko yàlla barkeel. yàlla gën koo dëgëral. waaye itam yéege ko ci barzax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. macha allah. kon Oustaz Modou Fall a ngi noonu xam ngeen ko digganteem ak Aziz Alé Ndiaye moo tax mu bàyyi léppam ñëw ci bis bi ngir mottali kóllëreem Oustaz lan mooy sa dernier mot. gërëm mboolem ku fi teew ndax li ma waxoon sànq rek nit booy ànd ak moom su amee naqar war na laa gis bu amee bànneex war na laa gis. sëñ Abdoul Aziz Al Amin dafa waxoon ni nit kenn du ko xeebal soxlaam kenn du ko xeebal sëriñam kenn du ko xeebal bisam rawatina nag bis boo xam ne sa wayjur bi nga amul woon ku dul moom moo fi bàyyi ko. kon ñu ngi ñaan borom bi subhanahu wa taala yàlla yéegi ko ci barzaqu yonent bi waaye nag wanale ko soppeem ba te mooy Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu gën a dénkaat rek doomu aadama yi jaamu yàlla fonk waxtu yu juróom fonk way jur yi di def lu baax maandu ci deru gor ñi fa la jamono toll ndax dee kat day bette al mawtu laa yati illa baxtatan dee du ñëw lu dul ci mbetteel wa ma tadri nafsun maada taksibu gadan yàlla nee na kenn xamul fooy faatoo kon kenn xamul fooy faatoo kenn xamul ban heure la kenn xamul kañ la kenn xamul nan la ak naka la foo toll war ngay bàyyi xel sa borom na nit ñi gën a góorgóorluwaat ci jaamu yàlla gën a góorgóorluwaat ci wéetal seen borom waaye defar seen xol ndax jamono bii bari na ku tardé la tardel mooy sa xol te yàlla li muy toppee nit mooy xol nañu rafetaat xol yi bëggante yaatalante soppante di waxante lu baax ndax foofu la jamono toll ñaan yàlla rek ñi jiitu ñëpp yàlla na leen yàlla yërëm ñi fi desandi itam yàlla may leen gudd fan ci daraje Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. mais oustaz ñëpp xam nañu la desa kàddu dem na fu ne ci àdduna bi macha allah suba am na lu war a xew muy projet bi nga xamante ni ci la ñu woo Ousmane Sonko looy wax jeunesse bi. ñaan yàlla mu def ci jàmm rek yàlla mi am jàmm yàlla na ci yàlla def jàmm ba tension yi yàlla wàccee ko yàlla taxaw Sénégal réewum jàmm la. réew mu Alaaji Malick nekk Cheikhul Khadim nekk fa Seydina Limaamu nekk fa Bu Kunta nekk fa réew mu mel noonu jàmm rek moo fa war a am ñu ngi ñaan yàlla mi am jàmm yàlla na ci yàlla wis ndox mu sedd yàlla def jàmm ndax Sénégal jàmm rek moom moo fi xaj ñun li nu bokk mënuñu koo séddoo nañuy dawalante yërmande ci sunu biir di jëllalante loolu rek moom moo am solo adduna bi jeex na ba pare waaw jarul rayante jarul xuloo jarul jaay doole jarul dara lu fi waay am rek yàlla am na kum ko dénkoon jële ko ci kooku jox la ko dana ko jële ci yow jox ko keneen kon li am solo mooy rafetal ak bëggante. jërëjëf Oustaz yàlla na yàlla fay la. amiin. ZTV 60. Le Sénégal en image.